yeesal ndigal li rek ci ak teewam ak gu mu teem ci li sëriñ bi bëgg rek te bàyyi ko fi mooy boole jaamu yàlla ak liggéey bi bu fi nekkee di leen bëggal nag dafa fekk mu war leen a bëggal rek waaye li nga xamante ne bii moo leen fi bàyyi te ci la ñëpp war a nekk moo di jaamu yàlla ak liggéey faaw mu am nag ay sart ay conditions li nga xam ne moom lañ bëgg ci yéen. li nga xam ne moom lañ bëgg ci yéen ginnaaw liggéey bi ak jaamu yàlla moo di ni nga xam ne nit ki noonu la war di melowoo di comportement mu di comportement. mu di comportement faaw rek ñu wut ci aw doxalin. faaw rek ñu wut ci aw doxalin li nga xam ne moo ciy jiitu. bi nga xam ne moo ciy jiitu mooy moom ku fi sotti ku fi nekk te setoo rek. ku fi nekk te setoo rek di nga war a jaaxal ñu bari. di nga war a jaaxal ñu bari ndax ndox mu bari. ndax ndox mu bari mi ñàkk set moom. ñàkk set moom warut a mën a am ci zahir. warut a mën a am ci saayir setu baatin gi itam. setu baatin gi itam li sëriñ bi tere rek. li sëriñ bi tere rek ngeen koy moytu. ngeen koy moytu su ko defee sant sëriñ bi bu dee. bu ko defee sant sëriñ bi bu dee dëgg ci la seen lépp nekk tey ak ëllëg ànd ak kulli xalin nag. ci waxtu wu nekk nag faw faw ngeen di yeewu. faw ngeen di genn wàllu waxtu lu jiitu fajar. faw ngeen di yeewu genn wàllu waxtu lu jiitu ñu julli fajar minuit itam fu mu jote. min wi itam fu mu jotee li ma maye su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul. bu fi nekkee ak bu fi nekkul su ma fi nekkee moom. bu fi nekkee moom bu minuit xasee jot. min wi xasee jot koo xam ne soxlawu ma la fii. koo xam ne soxla wu la fii moom dutuma dégg coow. dootul dégg coow bu minuit xasee jot. bu min wi xasee jot soxlawu ma. koo xam ne soxla wu ko fi su ma fi nekkul. bu fi nekkul it jëwriñ dina wax Ousmane Ndiaye. jëwriñ dana wax Ousmane Ndiaye su ma fi nekkul. su fi nekkul itam fu minuit jotee. bu min wi jotee contrôlé ñëpp. muy contrôler ñëpp ñëpp tëdd ndax 5 heures et demi du matin ñëpp dañuy yeewu. ndax 5 heures et demi dama tey ñëpp dañuy yeewu loolu laa bëgg ñëpp bàyyi ko ci seen bopp. loolu la bëgg ñëpp bàyyi ko ci seen bopp du càggee na nag ku ñëw fii itam. bu caagee ne nag ku ñëw fii rek bokk ci kër gi. bokk ci kër gi noo la neex nga fi nekk. nu la neex nga fiy nekkee du demee noonu. du demee noonu lu ci nekk day tege ci yoon. lu ci nekk day tege ci yoon damay bëgg ñëpp bàyyi ko xel. dafay bëgg ñëpp bàyyi ko xel te man tamit ñëpp maa ngi leen di bàyyi xel. te moom itam nag ñëpp mi ngi leen di bàyyi xel li ma leen di sant nag ci gan gi ngeen di xëy teere. li mu leen di sant nag ci gan gii ngeen di xëy di teeru ji moom li ngeen doon def fii li ngeen nekk fii donc minute yi ngeen fay am li ngeen doon nekk fii ngeen fay nekk. minute yi ngeen fay am li ngeen doon nekkee fii ngeen fay nekkee li ci kaw. li ci kaw zaahir si. saayir si ngir ñoom la. ngir ñoom la waaye baatin bi ngir ñun la. waaye baatin bi nag ngir ñun la ca kanam la nekk te ñun yàkkamti wuñu. te loolu ca kanam la nekk te ñun yàkkamti wuñu kon ku fa teewit moo tax ku fa teewit jàppal ne rek Modou Kara ngay teew. jàppal ne rek moom mii ngay teeru ngeen fexe rek. bu ko defee ngeen fexe rek wax naa ko jiw wax na ko jëwriñ ñëpp teel faa teew bu ko defee murid ma lay waroon dem soowu sax. bu ko defee murit ma la waroon a dem soowu sax nga xam ne bu ko jógee moom noonu lay nga xam ne bu guddee dama koy ñaanal moom. nga xam moom bu guddee da koy ñaanal moom jàll. nga xam bu jógee foofa rek jàll ngir Ngir- jëm ci cant. ngir yi muy toppatoo ji mu jëm ci cant gi man naa ji dafa tàng. ndem naa ñu dafa tàng nag ngeen dem noppali ji jërë ngeen jëf ba kër gi sedd jërë ngeen jëf tey yàlla tey yàlla Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni tey yàlla merci Mbacké Merci, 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 merci beaucoup. Merci, Pap. Merci, Pap. Madam Lansar, thank you very much. Madam Lansar, thank you very much. Madam Lansar, thank you very much. Problem, Pap. Papa. wallaay loo xam ci cant gi. billahi bàyyi cant gi daal bàyyi amul yoon waay di ko baa muy dem rek ñu xam ne sëm tam Serigne Touba del si na jamono cap Serigne Touba del si na jamono moom ndaw ñëpp ni jërëjëf Cheikh Modou Kara Mbacké foofu rek laa yem de wax dëgg yàlla jërëjëf rek Cheikh Ahmadou Kara Mbacké